mbégte bu rëy lañu am gannaaw bu ñu xoolee li nga xamante ne moom la Tahirou Sarr def ñëpp xam nañu ne Covid 19 bi mu fi ñëwee mooy sénégalais bi nga xamante ne joxe ne 1 milliard ñëpp di ko rafetlu tey nag mu def lu xamante ne dafa rëy ci waa Kër Serigne Touba gannaaw ba ñu defee journée de collecte pour xool nan nañu defaree assainissement Touba. taalibe yëpp participer jullit yëpp participer mu xool mu laajte li ci des ñu ne que 280 millions moo ci des mu jël 280 millions def ko ci assainissement Touba jaarale ko ci Touba sa kanam loolu rëy na lool te touché na képp kuy murit touché na képp kuy jullit boo xamante ni ne nekk na fii biir Sénégal ñu ngi koy rafetlu nag te lebal nañu jara lebal muy muriti te Serigne Touba dina ko fay ci li nga xamante ni ne jëf na ko te li mu def xam nañu ne yemul rek ci muriti mu ngi koy def ci bépp tarixa bu nekk ci biir Sénégal te waxewu ko wanewu ko na ma koy jëfee tamit leer na ma ne sama mbokk catholique yi nga xamante ni ne nekk nañ ci biir Sénégal tamit mu ngi ko fay jëf ci jëfin bu rafet loolu nag dafay gën a suude li nga xamante ni ne mooy relation entre jullit yi ak catholique yi yooyu nag la ñuy xaar ci sénégalais yi li mu jëf ren xam ne rëy na te na xam ne duñ ko fàtte bu mukk te gës ni tey te loolu mu jëf na xam ne dina am fayu ñi nga xamante ni ñoom la ko jëfal. sénégalais yi yu mel ni Tahirou Sarr dañ leen war a jàppale dañ leen war a soutenir dañ leen war a accompagner dañ leen war a aar parce que fierté lañu ci biir réew mi.